Aïtias, salam alaikum beaucoup téléspectateurs, beaucoup internet, yen ñu sétane fi ci Dinival TV. Até nak dañu ñëwon doxant ci bo soumbéduoune fekk fi Baye à KHARITOU DJINÉÉ. Ñu fekk ko nak mu doon lémo ay gal ño xamné dañ ko wowoon ndéssane pour mu defal leen dara ci seen gal yi. Ñu leen di fatalé mom c'était un grand capitaine borom ay gal lañ. Galam nak bien vrai que nekk ñu fi mais ay capitaine ño ko wowoon pour mu defal leen dara ci seen gal yi. Ñu profito nak di nuyo ñep, ñu profito encore bu ko laajale ay question. Ndéssane mu may ñuko. C'est vrai que nak temps bi def ko xoj. Wa mais instant yi Baye As ñu lay nuyo di la ziar bu baax. Nindi, ma ngi lay fay di la nuyu. Du nuyu wa rew mi, du nuyu wa bitim rew. Di len balu ak di len bal ak. Bismillah. Wa Baye As bo gisee man ma ne la may ma quelques minutes sax ci combat cité ak lac de guerre bi ñu jëgé ni mu am ay wax ju ci gennon te yow amna lo ci waxone aussi ñi wax ay lac de guerre ni lac de guerre né mais Baye est ce que mën nga ci revenir parce que yow bo xolé li nga waxone ci combat bi lepp am ndindi man doomu jambour la cita doomu jambour la lac de guerre doomu jambour la kon bëgguna sumay wax ci doomu jambour rek ma wax ci lu rafet waaw bon benn bi moy sita sama dom la dama ko faral la de guerre dama ko nangul faral nit ki nak ak nangul nit ki bokul bo gisee mané la sita dama ko nangul sita sama dom la kumuy gubbeural ci adina waaw yaakaar na man mom la wara faral waaw faral nit ki nak taxul nga contre waaw faral ki taxul nga contre kelé wow. Parce que souta so gisé sax man ma gën ko bëgg dafa labir bon di fatale ko demb waaw ba paré xam ay yaayam xam ay bayam waaw xam ay nijaayam xam fi mu bok xam fi mu joggé faté wu ci dara nit ku bax la waaw mom sita la de guerre waaw jambour na ci man xamanté wuñ mais xam naa ne nit ku baax la waaw nit ku rafet ko la nit ku buy wax lu baax la te it tuune bi ñuy wax ci lac de guerre man gisuma ko ci lac de guerre ndindi tuune da nga koy bëreloo waaw juumloo ko daan ko kese dégg nga ma te loolu amu ci tuune da nga koy bëreloo juumloo ko daan ko te lac de guerre doo ko bëreloo doo ko juumloo doo ko daan doko yobu ci saku yi waaw kon kay koku mbeur la waaw nañ ko jox kuko meuna djumlo nga xol te am na ñaar ño xamantene buñ leen ko joxone waxuma ne ñom ñokoy dande ndax man ñaanaluma ko daanu waye beure dina feñ waaw comme kan ko bëgge daan dang koy beure lo djumlo ko daan loko am ko fo xamantene beure du ko fa ahmad ak ko fa mais ban beur nga yaakaare mën la ko djumlo rek waaw mais rek xamna bala muy laal lac de guerre rek mom mo wara beure dimanche bi mok bombardier non waxuma sax ñom ñu beure ni legui waaw dama xamne ñom ñaar bu ñu beure waaw waxuma ne mom moy dande waaw waye beure lay beure dina am waaw wala ok waxuma ne rek moy dan lac de guerre waaw waxuma lol de waye beure dina am lac de guerre du tuune ken parce que du tuune ken man deug rek lay wax du tuune ken gis nga tuune dang koy beure le joom loko dan ko waaw wala te lan de guerre du ñeexu ñeb dedet du tuune ken xam nga ñun dañu xam lamb mais nak gis nga man duma faral ki ba tax ma contre ke sport bi rek lay wax waaw la de guerre du tuune ken mais Baye As te li ma wax ni ñi xam lamb ñoko mëna xam est ce que ñi xam beure ñoko mëna xam mbeur mu tuune dang koy joom lo dan ko waye ki nga xamantene bo ñewé doko joomlo doko yobbu ci sako yi doko yobbu ardo te nga ne tuune la koku waye nit ni dañu wante deug koku du tuune mais yow nan nga gisee combat rek ak bombardier combat la mais rek mom sama mbeur la ki rek sama dom la bombardier sama way la ndax joual ak mbour ben la waaw joual la dekk mu dekk mbour waaw kon bombardier yena bok petite côte bi ñu bok petite côte bi kon bombardier sama way la waaw wante nak ku nekk rek man nga daan sa morom parce que ku nekk man nga daan sa morom bombardier nak amatul lu muy perte lu muy prouver ak lu muy ñak ñaanaluma ko daanu ñaanaluma kele daanu ku daan baxna waye bombardier nak amatul lu muy perte ak lu muy gagner ci lamb limu wara def yeb def nako kumu danul ci arène bi bu fekke amna bari wul ci ay ku dan say morom dan say dom dan say rak kon kay vraiment janam wacc na gatch nga la mais Baye As bo xolé
ñu joggé ci combat bo xamné lu bari da ci fej moy diganté modlo ak ama balé modlo di ñew takul dara ñi di nan def na bagage ñi di nan bagage am kër ga la ko défé ñi di nan ni yow lool ban jangat li nga ci modlo wax nga ma question guma neex waaw ama balé modlo waaw xam nga combat bobu naka la ko gissé waaw moy combat bobu defa defar ama balé de ko defar ci ban côté très bien non très bien gis nga mbeur amna jël yo xamné bu ko daano da koy def mbeur waaw té jël bi daan ama balé ni waaw dina tebe xamné li dotul amaat du yoon ni mu daano du yoon bo waré daano nak tuné ngay doon té ama man vraiment sama xarit la waaw ama dama ko bëgg sama xol daf ma neex waaw xam nga nit ki da ngay gis nit ak mu neex la té du ngeen xamanté sax waaw loolu moma dal sama digënté ak ama mais daanom bi du yoon dafa joom dafa botti té téewul fenn mais ci côté mystique modlo ñew sans mystique sans dara yow loolu noko mëna jangaté gis nga ndindi gis nga li ñuy takku ni waaw pour botti nit ñi la ak affaireu shaytané ak affaireu karangé mais li daan mbeur buñ ko takku li daan nga mbeur li ci upp ci bir ngemb lay né waaw ci bir ngemb lay né ak ci kër ga parce que limay wax ni xamna ko dé mais da ngay gis ay mbeur yu tak ay lar lar yu wéx yoy do ko gis waaw xam nga kon loolu la fétal la parce que nga gis ñuy tak ci ay affaire ju bu nek fi batay man na nek galaj mais rafétal la parce que ñu ci bari ay karangé lay doon ay tiat ay botu nit ñi ay yenen ak yenen mais li daan mbeur deug mu ngi ca kër ga ak ci ngemb est ce que gis nga ngemb bobu ngay gis mbeur mi diko ngembo waaw dañ koy fot mais dafa am nuñ koy foté dañ koy wër dafa am nuñ koy wéré kon yow mbeur bu la sécci wala mbeur bu ñew ci lo yeb inshallah même bu ko xamantone dina ko xam ma wax ko be wax ko ni muy duggé ci geew be wax ko jax bi muy duggé ci geew dafa am jatt bu ñuy duggé ci geew am jatt bu ñuy togué ci teñ est ce que bo togué ba paré bo waré jog amna noy jogué mbora nga ni di dem ci bir geewali di ki ni manam di fecc nonu waaw lolu ci ngemb lay né galaj bi ci ngembul bi lay né bo duggé ci bir geewali wala ci bir ndëndi wala ci bir woyjat bi day dundal galaj bi soko amul nak jarul nga fay dem waaw mais lolou du amna lu am la ok voilà mais baye c'est ñu gis né yow bo xolé ay capitaine ñoo la woon pour nga defal leen karanga ci seen gal yi mais gis na ay borom place yu bari ñew di nan ki moy borom kharitou dina yi ha ki moy kay ngir yalla defal ma sama place bi pour mu dox pour mu né ma gis gaay ñu la xam gis nga vraiment ñi gaay yépp ñew songu la mais baye as lolou lo ci mëna wax ndindi man nitu nit ñi la baye as kharitou dina yi kharitou jigen ñi waaw xarti ñep waaw xarti ñep waaw xamna nak fi nga jëm moy ci gaay yi wax naan li ak li waye fofu dina fa ñor yow waye bo gisee ma ñew fi ñi ma soxla won presque boy set ñet nit lañ won rena ak ñom nga ne ma nañ fi def ben affaire nañ def ben ki doga dem waaw mané la gudina té gudina sax waye mënuma leena bañal dara voilà mais dañu dem ci dernière question mais borom place yi ndaysan ñi nga xamne dañuy jaay wala comme genre ñi rek yakarna kep ko la soxla mën na la contacter ñew kër ga kep ku bugu bayra ndjay ñewal ma jox la man bayra na place ba dina ñew ci place bi taxaw fi dakaru ndjay ne len mur len ousi dina bi dafa ñew taxaw wax jakarlo xalé ne len mur len ous bi mur len ousi xalé tiit fek patron bi mu ngi ci bir kër ga ñu ndaw di oy patron bi dafa ñew fek ndaw ci dem digeen tali bi di dem mu ndaw ci sama ne wax mako mané ko koku du nit dina la mais nit la defone bi muy ñew ok ci bir jine joju nga wax baye as des fois dañu sétanté lé gis ay marabu di dan day dañu wo jine ci bir plateau bi genre yoyu ndindi wa xamna mën nañu jéxalé fofu sax wa xam dafa yaatu waye bëpp sëriñ bu la xné damay andi jine ci plateau bi jinne ba bu ñew du doon jinne original du doon jinne bu original jinne bimu nekk ci jinne ba du nekk bobu bu ñewé nit lay soppeku jinne original bi ku ko andi ci plateau makala la nga kala ko makala la ma defal la dañuy defal mbeuri ma sosal la jinne original ku ko andi ci plateau man 85 betay ma ngi andi jinne ma ngi and ak jinne ma ngi wax ak jinne ma ngi def ak jinne mais mën na andi jine ci plateau mais du nek original bi
da fay da fay nek nit ñew taxaw kon yow da nga gis na gaay dañuy nax ni ci télé rek non dina original bi day waxu mané nit mënu ko andi nit ndax duma wax lolu ndax xam xam dafa yaatu waye buy ñew mën nga ko andi mais nit lay doon ñew taxaw mën nga wax nak mu wax waaw té am nañu ko mëna gis am ñu ko mënta gis waaw mais dina bi mo nek félé dina degen tan jaay bi xam nga dina dina amna fu botiné waaw amna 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 fu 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 dina dina amna ñu naan dina dina sax taxamu ci botu dina né gis nga han amna ak bop dina amna xamuñu fan lañ né wayu dina ni muy mel xamuñu ko botu dina ni muy mel xamuñu ko dina buy ñew ci plateau du nek dina original bi da fay da fay soppeku da fay nit ñew waaw est-ce que sëriñ ñi ma bërem ki ñi am affaire ak dina yi xamnañ limay wax waaw ni ba asko lan ngay jéxal waye bokoy wax doko ñom buñ koy wax duñ ko léral dañ ko war di léral waaw ku ko andi nak ci plateau original bi mëna la kalaat na la sosal waxuma ni amul de mënu nekk de waye na la sosal yow yaay xar ci jiné yi de lo ci wax rek dañ koy dëgg waaw mo am xartu jiné yi l'ex capitaine le grand capitaine waaw borom geej gaagi ni waaw borom zoal fadjout borom grand yof waaw wala borom dëkk bi waaw ah baye as xamna né vraiment li ñu may tay li mo wone né sa mbaxa yi sa yaatu way xam nga vraiment content ci yow ñu tassé fi nga né ci yoon nekkon ci ay affaire mais nga nangul ñu li kon ñu ngi la ci gëreum mbokk internet yi li mo leen di won ki nit kessa la la bir ndessane xaritou ñep xaritou jëne yi xaritou ñep kon ñu ngi lay jaajeufal machallah jërëjëf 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 nit